mbokk yi yeewu leen ndax jàmm xibaar yi ñu fas yéene koo dooree la nga xamante ne si nag moo xew fële ca Matam ñaari nit la ñu fa daal di gisagum ñu daal di ñàkk seenu bakkan maanaam daal ñaari néew la ñu fekk fële nag benn bi ca boori Ourossogui beneen biit ca boori Matam mu mel ni nag ëllëg leen di séparé sax nag bariwul ci ay kilomètres nee nañ nag ci akub bés ci akub matinée la ñu gis loolu lépp nee nañ nag benn bi ñu ngi ko gisee fële ca commune bu Ourossogui ñoom ñëpp nag tiis ak njàkkare la ñu daal di yeewoo ci ab kër bu nga xamante ne si dañu ko daal di abandonné la ñu fekk nag benn victime boo xamante ne si ni nag mu ngi toll ci soixantaine d'années moom moomee nee nañ nag origine am ghanéen la loolu lañ ca jot a daal di xam fa lañ ko fekk nag ay xale yu doon foo ñoo ko daal di gis daal di woo ñi nga xamante ne si ni nag ñuy secours yi naka noonu rek yàggul dara sax laata ñu ko transporté ca morgue ba rek ñu daal di fekkaat benn néew fa nga xamante ne si ni nag mat boo doxee daal fukki kilomètre matu ko daanaka ca la ñu fekk beneen néew ba mu dugg nag wala ñu daal di koy dugal ci li nga xamante ne si mooy suufu pont bu nga xamante ne si mu nga foofee ca axe routier bay séparé ñaari vide yi nee nañ nag ci la ñu daal di alerter police ñoom ñooñu it ba ñu ñëwee fekk nañ ko nga xamante ne si it góor la moom moomee ñu doon ko wax Madiara Diop ndax dañoo fekk carte d'identité ci moom mu toll ci 60 ans waaye it mu nga bàyyeeku fële ca Linguère fi mu ne nag ubbi nañ akub l'enquête ngir daal di xool ana nag ñaari jéye yi ndax nag dafa am lu nga xamante ne si daf ci am maanaam daal lu nga xamante ne si daf ci am rapport wala it nag dafa daal di tombé li ñuy wax naana tombé moo waxal ay gaaf lu ci mënti amit daañu ci ñëwaat l'accident ba amoon na fële ca Mboro aussi la ñuy daal di ñëwaat bilang ba daal di jóge ca 6 mort ba fi mu ne nii nag mu ngi ci daal di 10 ndax daal fi mu ne nii nag nee nañu bilang boobee nga xamante ne si ni nag ñetti oto la woon fële ca Mboro te ñu ne woon nag juróom benn nit ñoo ca ñàkk seenu bakkanam ñeent ña ci saase la ñu ko daal di def ñeneen ñaaña ba ñu leen di évacuer fi mu ne nii nag nee nañu amoon na it 10 blessé fi mu ne nii daal nee nañu nag yëf yi daal mu ngay gën di wëyandi di dem yëf yaa ngay gën di nag daal di mitti ndax nag ñeent ñàkkaan nañ ca seenu bakkan fi mu ne nii nag ñu ngi ci 10 mort bilang nag loolee la daal di génneegum nee nañ nag benn ca oto yi sax nag ndax ñetti oto ñoo daal di mbëkkante nee nañu benn ca oto yi sax nag moo doon jéem a di doubler yeneen oto yi ba nag musiba bi yëpp daal di cay am waa Seneweb la ñu ko daal di gisee ñu koy daal di wax fi mu ne nii daal nee nañu nag yëf yëpp mitti na daal waaye it lu ci mën ci am rek daan ci ñëw ndax enquête ibi nañu ko ngir daal di xam accident bi nan la demee exactement ba jiyee ju mitti ji yëpp nag daal di cay am laata ñuy ñëwaat ci loolu sax ñu dem ba fële ca Afé Jolof nag nekk ca département bu Linguère ab commune la nee nañ daal la fa am benn soxna suñu naan Khoudia Ndiaye toll ci ñaar fukk ak ñaar 22 ans moom la nag belle-sœuram maanaam daal rakku jëkkëram njëkkeem daal di soode la ko daal di def ndox mu tàng jër bay bëx la ko daal di sotti nee nañ nag ñoom ñaar ñoo ñëpp musuñu juboo belle-sœuram boobee sax mu ngay wuyu ci Aïssatou Gueye waxuñu azamam nee nañu ñoom ñaar ñoo yàgg nañu nag di coowoo di amal ay jàppal bàyyi li ci la ñu daal di dëkk maanaam daal la xaj ak muus nee nañ daal ca noonee ci la ñu commencé nag bés bi yëf yi di am nee nañ ki nga xamante ne si nag mooy victime bi moom moomee moo daal di taj njëkkeem ba pare moo daal di aye woon ci la nag daal di dem bi mu demee sax nag bureau bi ne bi fekk nag ki nga xamante ne si mooy njëkke li mu nga toog foofee ca wet ga di fóota ci la ñu commencé di échangeante ay mbir maanaam daal jokkal maajoorante di wax ay wax yu sew seenu biir naka noone daal ci la ñu songoo xeex bi ñu songoowee xeex waa kër gi ñëw daal di leen di atte bi ñu leen di atte ki nga xamante ne si mooy victime bi maanaam ki ñu soode dem sangu bi mu sangoo it jël pañeem dem marché ñëw dugg ci waañam commencé di togg foofee la ko njëkki li daal dee fekk yëkkati li nga xamante ne si ni nag mooy bool bu fees del ak ndox bu tàng jër sotti ko ci kanam gi sotti ko ci li nga xamante ne si mooy dënn bi ak fi nga xamante ne si mooy partie intime ya moom daal yuuxu yu mitti ya mu yuuxu sax moo ko dimbali ci la ko nit ñi dawee wuutu si bi ñu koy wuutu si jël yóbbu fa nga xamante ne si nag mooy ca poste santé ba nekk foofee ca Afé Jolof nee nañ nag fa lañ ko mujjee yóbbu centre bu santé bu nekk foofee ca Daara nee nañ nag ki nga xamante ne si mooy Khoudia Ndiaye moom mee toll ci ñaar fukki at ak ñaar fi mu ne nag mu nga en soins intensifs ndax lakk yu métti la daal di lakk Aïssatou Gueye moom mi nga xam ne mooy njëkkee fi mu ne nii nag arrêté nañu ko waa gendarmerie bu Daara ñoo koy toppee coups et blessures volontaires moom moomee di coow loolee dox ci diggante moom ak njëkkeem loolu it lu ci mën ci am rek daan ci ñëwaat ndax it doy na wax loolee waaye it ca fële ca point lu doy waar it daal dafay am lu bizarre kay ndax nag ab boutique yi daal moo doon filmer ay parties intimes ñi nga xamante ne si nag ñooy client am yi moom moomee ab guinéen la ñu naan ko tee Diallo toll nag ci juróom fukki at wala nag fukki at ak juróom benn maanaam 16 ans moom moomee sax nag mujj dañ ko yóbbu ca kanamal procureur de la République pour collecte d'images à caractère personnel et pornographique waaw moom boutiquier boobu la mu doon def daal mooy boo ñëwee di daal di jënd rek day daal di sëggantu mel ni kuy jël dara ci frigo
frigo bi commencé nag di la daal di filmer bu fekkente ni jupe nga daal di solo ku ñu naan M Senghor nekk nag téléconseillère moom moomay dëkk foofee ca Sicap Liberté moo daal di porter plainte ca commissariat bu Point E ginnaaw loolee nag ci la ba mu porter plainte ci lettre ba sax nag ci la daal di wax ni que dafa dem ca boutique boobu nga xamante ne si moo nekk ca wetu fu muy liggéey di def ay achat mais daal boutique bi daf ne daal dafa am lu mu jël ci congélateur ba pare taal téléphone am commencé nag di ko daal di vidéo nee na daal ginnaaw ba mu ko soupçonné ci la ni ko nag na daal di ubbi téléphone am mu daal di xool mu daal di bañ mu forcé ko ba mu ubbi téléphone bi mu gis ni que nag filmé na ko waa ji ne ko nag bi ma koy filmé sax tayu ma ko naka noonee nag ca la ko waa commissariat daal di dem jëli ji ba ñu ko jëli jee nag sëfal ko ubbi téléphone am fekk ci ñeneen i victime maanaam yeneen jigéen yoo xamante ne si it noonee la leen daal di def daal di leen di filmé seenu ko dugg ba tax na fi mu ne nii ñu am na ci keneen ku nga xamante ne si nag porté na plainte moom moomay daal bëggoon na wax ni tayu ko waaye daal vidéo yu bari ya moo ko daal di weer moom daal boo ñëwee di jënd rek danaan am na lu muy jël ci frigo bi ubbi ko daal di yor téléphone am taal ko boo taxawee mu daal di féete la suuf commencé di la filmer di garder li nga xamante ne si ne nag mooy yooyu les images fi mu ne nii nag placé nañu ko en garde à vue di ko toppee collecte d'images à caractère personnel et pornographique ba tey sax naka cay xibaar accident nga ba amoon na fële nga xamante ne si nag benn policier ñàkkoon na ca si bakkanam ne nañ naka ka nga xamante ne si moom la doon bëgganteel moom it ñàkk na bakkanam arrêt cardiaque la daal di def ginnaaw nag ba ki nga xamante ne si mooy policier boobee di Malick Gueye ñàkkoon bakkanam ci ab accident moto bu amoon foofee ca boori Xombal département bu Thiès ki nga xamante ne si moom la doon bëgganteel moom moomee fekk jëne ko seen web la ñu daal di sukkandikoo nee nañ nag ki nga xamante ne si mooy xale bu jigéen bi moom moomee la tax mu am crise cardiaque sax nag nouvelle décès bi la daal di yëg ca la nga xamante ne si mooy WhatsApp statut WhatsApp la ko daal di gisee nouvelle bi nag daal di miti ba ci la saase nag la daal di def li nga xamante ne si mooy arrêt cardiaque daal di dem fekk ji ka nga xamante ne si moom la doon bëgganteel ndeysaan te it sax seenu ko datu mariage jàppoon nañu ko ndax nee nañ bisuk tamxarit la ñu waroon a nag daal di sëy nee nañ nag la ñuy fàttali sax mooy ki nga xamante ne si nag mooy Malick Gueye moomee nekk ab jeune policier toll ci 24 ans originaire bu Nguy Jéeri ci arrondissement bu Yang département bu Linguère moom moomee moo ñàkkoon bakkanam ci ab l'accident de moto bu nga xamante ne si ni nag cousin moo ko doon dawal nekk ab électricien ñoom ñaar ñooñu ñu jóge woon tabaski ji nag bay wàññeeku nag bañ ñee ca boori Xombal ca la nag ki nga xamante ne si mooy cousin di électricien boobee doon dawal daal di mel ni ko perte li nga xamante ne si nag mooy les pédales ba ñu daal di def choc ci saase nag moom moomee di policier bi toll ci 24 ans Malick Gueye la doon wuyoo daal di ñàkk bakkanam cousin ba nag ay gaañu-gaañu yu métti lañ ca jotoon ndax xam-xamaguñ ca leneen waaye itam lu ci mënti amit rek daañu ci ñëwaat en tout cas ki nga xamante ne si nag moo nekkoon wala moo doon waaj a nekk jabaram moom moomay ñàkk na bakkanam ginnaaw ba nouvelle bi ci li nga xamante ne si mooy ay statut WhatsApp la ko daal di gisee yëf yi nag daal di koy tiital ba mu far def arrêt cardiaque daal di ñàkk bakkan googee sax nag amaat fële ca cinéma Thiaroye ab benn piéton la ñu daal di mbëkk deux roues mu ko daal di mbëkk mu ñàkk bakkanam accident boobee mu nga amee foofee ca yoon boobee nga xamante ne si nag mu nga ca cinéma Thiaroye nee nañ nag benn piéton la benn moto daal di mbëkk ba mu nag daal di ñàkk bakkanam nee nañ nag mbedd boobee sax di yoon boobee ñëpp xamees nañ ni nag dafa daal di dangereux parce que excès de vitesse moo fay am muy véhicule yi di deux roues yi ñoom ñooñu ñëpp ñoo fay daal di amal excès de vitesse nee nañ nag traversée bi daal dafay métti lool pour ñi nga xamante ne si ni nag ñooy piéton ya fële ca Malicounda la ñu nag daal di jëm ab boutiquier moom moomee daal moo jàpp ki nga xamante ne si mooy concubine maanaam daal nekkaalem dóor ko ba mu ne waale ndax dafa bañoon a daal di génn may ki nga xamante ne si mooy jabaram ba jugee Guinée daal di nekk ca néeg boobee ma expliqué leen nu yëf ya demee dafa fay ca Petite Côte la xewee ku ñu naan Y la ba moom moomee am marié na mère de famille la waaye dafa jóge Guinée niki avril bi li ñu daal dee weesu pour ñëw fekk si ki nga xamante ne si mooy nekkaalem Es Diallo moom jëkkër ja sax dag nee nañu mu nga Dubaï waaye daal dafa ñëw fekk si faram bu ñu naan Es Diallo mu daal di installé woog moom ca Malicounda nee nañ ak ñaari weer ñu daal di nekk seen jàmm nekk ci seenuk salaam di mën seenuk relation waaye daal defuñu lu dul ki nga xamante ne si mooy jabaru Es Diallo ñu war a installé wu ci li nga xamante ne si mooy boutique ba rek ca la coow la daal di am ki nga xamante ne si mooy Farba daal di ne ko na génn jabaram day dugg coow la nekk ne fa daal di kuuru ñu xeexoo ba mu dóor ko dóor yu mitti ba mu sax naka mujjee dem hôpital bi mu demee hôpital nag fi mu ne nii ca la ñu ko jox certificat médical mu dem porter plainte ne nag 300 000 la ko Farba amel dina ñibbi Guinée waaye nag ko delloo ak soins médicaux yi nga xamante ne si nag toll na ci 100 000 francs maanaam nag 400 000 naka ko égrégal ba daal di fay mu daal di mën a dem sinon rek du daal di dem fi mu ne nii nag mu nga ci kër chef de quartier ba lu ci mënti am ci daañu ci ñëw
rëbës ay nouvelle ki nga xam ne mooy Mansour Faye moom moomee di Mansour Faye gaa yi nag nee nañu daal tekk tekkaaral sérénité ga mu àndal choqué nañ ñëpp ndax nag ña fa dem seeti ko ñëpp loolee la ñu wax fi mu ne nii nag gaa yi sax ñu ngay duti naan est ce que moom moomee xam na ni nag mu ngi en détention parce que daal calme ak gëm yàlla gum baax a baax la ci daal di àndal moom it lu am ci coom loolee rek daañ ci ñëwaat ndax fi mu ne nii nag moom moomee nga xamante ni si mooy ancien ministre sous la présidence de son excellence monsieur Macky Sall moom moomee nga xamante ni si ni nag jël nañ ko daal di ko yóbbu fa nga xamante ni si ni nag mooy ci rëbës nee nañ daal ña nga xamante ni si nag ñoo ko daal di seeti dañoo jaaxle ci li nga xamante ni si mooy dal ga mu àndal déebook Ibrahima Mbaye ñu daal di cay wax mu nga xewee woon fële ca Gueule Tapée 2 boori Guédiawaye nee nañ nag ñetti fan après it yëf yi mu ngay gën di metti papa mit daal dina yëkkati daal di wax nee nañ nag ki nga xamante ni si ni nag mooy Ibrahima Mbaye kii ko rey nii mës na ko nag daal di bojj maanaam nag yëkkati li nga xamante ne si mooy xottu butéel ba yàq bëtam ba ñu bëggoon a nag daal di porter plainte waaye daal ñu daal di dox médiation seenu digg ñaari famille daal di koy waxtaanee ba trouver ab compromission waaye tey mu nga koy réccu ndax nee na compromission boobee nag moo tax ki nga xamante ne si mooy doom ñàkk ba kanam ndax bu ko porté woon plainte ca boobaa kon fi mu ne nii nag du ko daal di rey waaye daal fi mu ne nii nag daal tiis ak nakar la daal di am ndax moom moomee daal di bojjun bëtu doomam joojee moo ko nag daal di rey fi mu ne nag compromission moo ko daal di indi maanaam daal maslaxa ak dox seenu ko digg ñoom ñaar waaye daal rëccu na lool li nga xamante ne si ni nag mooy compromission boobee daal di dox seen digg ñaari famille ndax nee na looloo nag moo daal di tax ki nga xamante ne si mooy doomam kii ko jamoon xottu butéel ci bët daal di koy mujjee faat ay ca mbokk yi li ma fi du sandi woon ci ay xibaar di leen ñaanal kenn dalu jàmm mbokk yi ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ si jàmm namm naa leen ay ca maa ngi leen di ziar bu baax a baax di jégalu bu baax a baax ci sama voix fatiguement bi ma jàpp billaahi mais bon maa ngi sant bu baax a baax ñaanal leen ma tan bu baax a baax sama gaay maa ngi leen di ziar bu wér a wér ay ca Kevin Maysa maa ngi leen di ziar Cheikh Tidiane ay ca loolu Mame Marie Faye doom baay président maa ngi lay ziar bu wér a wér Saliou Silla Talla Diop 1 Talla Diop 2 Yaya Kane Abdourazak maa ngi leen di ziar bu wér a wér Saliou Silla ñi sant Diop ñi sant Cissé ñi sant Wade yéen ñëpp maa ngi leen di ziar ku lim da ngay daal di juum ayca ku ma tuddul rek nga jéggal ma ko ba beneen incha allahu rabi ziar naa leen yéen ñëpp Karim Touré Fallou yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah. Seydi from Mali Sénégal frontière Mali Sénégal maa ngi lay ziar bu baax a baax from ayca yow aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax j'espère que yaa ngi ci jàmm yéen ñëpp ziar naa leen di leen wax j'espère que waadeen yeeg si yi loo ween yi ak mbaa yéen ni surtout j'espère que xaar mi mbëkku leen ba faru leen man nag faruma parce que ndawal bi lekkuma lu si bari lekkuma ci lu bari mais fatiguement bi coono waajal beeg tabaski beeg ñëwaat moo ma xaw a sonal rek mais man faruma benn yoon na leer balaa sama mbokku mbaa yéen ni xam naa leen di ñëw fi naan asu dafa faruma de affaire yi ma sonal rek coono jaabante bi ay ca ziar naa leen bu baax a baax ñu joxante dig daje ba suba incha allah